mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz SN daleen ak jàmm si suñu jàngatub tey bi tey nag dañuy ñëw wax ci kii di Kaliphone Sall ak kii di Adja Thiaré Diaw ak ki nga xamante ne nii rek moo di Baye Mbaye MC Niass ak kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi tey suñu jàngat ci ñooñu lay porté wu. ñu njëkkee ko ci kii di Baye Mbaye MC Niass ak kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ku ne xam na ni rek kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nekk na nit koo xamante ne nii feeñoon na trop ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi ku ne xam na ni rek ci côté APR la fare woon moo taxoon rek mu feeñoon ci dossier boobee di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko pour daana leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko. waaye rek ku ne xam na ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak kàddu yu ñaaw ak saaga yu ñaaw ak wax ju ñaaw nu mu ko mënee ba naka noone ki nga xamante ne nii rek moo di Baye Mbaye MC Niass ku ne xam na ni MC Niass doom la ci Baye Niass teg si tamit kii di Adji Sarr taalibe la ci kii di Baye Mbaye MC Niass waaye rek Baye Mbaye MC Niass daal di dugg ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko boobee ndax rek bëggul taalibeem bii di Adji Sarr ñu dugal ko ci ay complot loo xamante ne nii rek ci ay complot rek la ñu ko teg ca naka noone ci la duggee ci biir dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi indi ci ay leeral. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ci la duggee daal di attaqué ki nga xamante ne ni moo di Baye Mbaye MC Niass kàddu gu ñaaw boo xalaat rek kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi yëkkati na ko teg ko ci noddu kii di Baye Mbaye MC Niass loo xalaat rek wax na ko dem na sax ba koy wax ni yow Baye Niass nekkul sa papa sa yaay dafa dem feneen ñu jure la xoolal wax ju ñaaw joojee rek waaye rek. kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi gannaaw ba nga xamante ne ni yëkkati na kàddu yooyee teg ko ci kii di Baye Mbaye MC Niass après mujj naa revenir raison maanaam xelam ñëwaat na mu xam ni rek moom moo tooñ kii nga xamante ne ni moo di Baye Mbaye MC Niass gannaaw loolee rek nga xamante ne ni reconnaître na fautam ba pare reconnaître na ni tooñ na kii nga xamante ne ni moo di Baye Mbaye MC Niass ca naka noonee mu ne day jéggalu kii di Baye Mbaye MC Niass waaye rek. ba mu ko jéggaluwee nee na day dem jéggalu ji ko ndax rek du ko tooñ ndax tooñ du gàllaaj waaye rek kii di Baye Mbaye MC Niass ku ne xam na ni am na xol bu rafet ku ne xam na ni rek am na diine loolee tax rek mu ne dina ko jéggal ci xol bu sedd guy ndax rek moom jullit la te moroomu jullitam bu ko jéggaloo dina ko jéggal ndax rek ñaata yoon la ñuy tooñ yàlla di ñu baal kon rek suñu moroomu jullit bu ñu jéggaloo dañu ko war a jéggal ca naka noone ci lay jéggalee kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi waaye rek Baye Mbaye MC Niass di ko xamal ni rek mu xoolaat bu baax ni muy doxalee ndax rek wax ju ñaaw fajul dara wax ju ñaaw defarul dara wax ju ñaaw rek lay doon te du takk fenn ay tuumaal ay loo xamante ne ni tegoo ko fenn loolu du dëgg du yoon waaye rek Baye Mbaye MC Niass xamal ni ko ni rek booy wax ju ñaaw xoolal sa yaay ba pare xoolal sa papa balaa ngay wax yaayu jàmbur wax ju ñaaw wala papaay jàmbur wax ju ñaaw da nga war a xool sa papa xool sa yaay ba pare doogo wax nit ki wax ju ñaaw ndax loolee rek boo ko defee doo juum waaye rek di wax nit ki wax ju ñaaw te loolee lépp ay archive lay doon dafiy des ba keroog ñu fi jugee même bu ñu fi jugee sax dafiy des kon rek nañu defaraat jikko yi xoolaat jikko yi xool ni ñuy doxalee te kii rek di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi doomam bi rek di wuyoo ci turu Caba génnoon na fi di ko vilipender le temps bi nga xamante ne nii rek kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi ngi fii di saaga kilifa yi di wax ju ñaaw kilifa gi te moom mi di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi amoon na lu ko doy sëkk ndax doomam rek di wuyoo ci turu Caba mi ngi ci internet bi mi ngi ci plateau télé yi di ko wilpande di ko waxal lu ne ci yaayam ji di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mu nekk loo xamante ne ni rek doy na waar trop loole rek doyoon na ko mu mel ni ne rek àqu nit ñi ñoo ko dal ndax doomam ji rek jamono ji moo ko sonal saay bu naree génn doomam ji dina xalaat doomam ji te doomam ji rek jamono ji moo tëj boppam bi maanaam moo fëkk boppam bi ba jamono ji xamatul sax lan la war a def moom mii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi waaye rek Baye Mbaye MC Niass nee na ko du man kese nga war a jéggalu ji war nga dem jéggalu ji Sonko ndax Sonko li nga ko wax yëpp loolu tegoo ko fenn da nga war a dem tamit daal di jéggalu Ousmane Sonko ndax kii di Ousmane Sonko mësul yëkkati kàddu bu ñaaw daal di koy teg sa waajur bu jigéen wala sa waajur bu góor kon rek war nga dem jéggalu ji waale tamit kii di Ousmane Sonko mu nekk loo xamante ne nii rek doy na waar waaye rek tamit
kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi yor na ay wax ju ñaaw yoo xamante ne ni foo ko natt rek weesu na ko moom mi di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bu ñu jógee ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi jël doomu ndeyam tamit di Kaliphone Sall Baye Mbaye MC Niass tamit ñëw na ci kii di Kaliphone Sall nee na Kaliphone Sall rek moom tamit doomu réew mi la waaye politique rek jarul wax ju ñaaw politique ndax régime bi nga xamante ne nii rek moo fi nekk régime boobu day yàgg rek waaye dafay jugee kon rek nañu rafetal jikko yi daal di xoolaat doxalin ni ndax rek politique jarul ñuy wax ju ñaaw wala di wax suñu morom loo xamante ne nii rek ay tuumaal la teguñ ko fenn waaye rek moom mii di Baye Mbaye MC Niass nee na kii di Kaliphone Sall nu xoolaat taxawaayam bu baax a baax comme ni mu ko waxee kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ndax rek Kaliphone Sall li ko dal nii kenn yéenewu ko waaye tamit bu ko dalee kenn du ko yërëm ndax rek fii lay nekk di saaga nit ñi di saaga ñi nga xamante ne ñii rek ay kilifa lañ fi ni ci réew mi te loolu xaalis jaru ko dara jaru ko moom mi tamit di Kaliphone Sall ay saaga yu ñaaw a ñaaw la yor doon saaga kii di Ousmane Sonko mujj gi président de la république la doon saaga mujj gi mu dellu ci président de la république Macky Sall xaritoog moom ba Macky Sall daal di koy recevoir ba ñu sinap ñoom ñaar mu nekk loo xamante ne nii doy na waar ba ñu koy woowee l'insulteur de la république moom mi di Kaliphone Sall mu nekk loo xamante ne nii sax doy na waar ba tax sax ay mbokkam jënd nañ di wax ni sax lii muy def nii kenn mësu see ànd ak moom waaye rek ba mu demee France la ñu gis mu tàmbale affaire yi boobee rek kenn daawul wax ak moom kon nag nga xamante ne nii ci li mu nekkul dëgg du yoon moom mi di Kaliphone Sall kon nag war nañoo indi delloo si waat seen xel xam ni politique jarul lii xaalis jarul lii même luñ la munti fay jaru ko ndax rek lii day jeex régime bi nekk fi dafiy jóge beneen ñëw moo tax rek kii di Kaliphone Sall li nga xamante ne nii rek jiiñ nañu ko muy viol muy kii di Adja Thiaré Diaw ginnaaw bi nga xamante ne nii rek daal dina koy jëlee seen kër dugal ko ci otoom ngir yóbbu ko foofee kii di Adja Thiaré Diaw ne kii di Kaliphone Sall da ko doon yekkataan maanaam da ko doon def yëfi saay-saay ci biir oto bi te amul consentement ku jigéen ki maanaam Adja Thiaré Diaw nanguwul woon li ko kii di Kaliphone Sall doon def mu nekk nag loo xamante ne nii doy na waar ba naka noonee jamono ji ma nga foofee ca prison ba waaye rek procès bi saa buñ ko waree amal dañu koy dàkk procès bi ñu waroon a amal le 6 octobre dàkkaat nañ ko ba beneen yoon ndax kii di Adja Thiaré Diaw rek dafa tëdd feebar te feebar boobee rek dina tax mënul ñëw ci tribunal ba ngir ñu def procès boobee waaye rek ñaan nañu ay docteur am ngir ñu ñëw waaye rek nee nañ ay docteur am mënuñ ñëw kon foog mu xaar kii di Adja Thiaré Diaw jénn waaye rek ba mu ñaanee liberté provisoire kenn mayu ko xoolal loolu dara jaru ko te jamono ji sénégalais yëpp ñu bëri dañu ànduñoo ak moom ndax rek wax ju ñaaw yi nga xamante ne nii rek mi ngi koy wax di ko jëndee si gémmiñam loolee tax na rek kenn faralu ko moom mi di Kaliphone Sall kon nag nañu xoolaat doxalin yi bu baax a baax a baax